بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله. نيغي لين دي نويو دي لين زيارة leen ñaanal jàmm di sàkku ñaan ci yéen di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp yal nañu yàlla boole jégal suñuy àq yi dox suñu digganteeg moom ak suñuy moroom yi jàmm. su ko defee mbokk yi ñu ngi fas yéene dellu siwaat ak yéen tey ci benn secret boo xamante ne nii secret bu yéeme lool la. secret bu noob lañu koy wax luy jubóole ñaari way dencante nga xam ne kenn du ko def lu dul ne gis nga ci yiw, gis nga ci njëriñ, gis nga ci tawfeex, gis nga ci jàmm. moo tax ñuy faral di gën a leeral ci secret yu mel nii nga xam ne yëpp moom la ñuy bëgg a joxe. ñi nga xam ne ñoo ko war a def mooy ñi nga xam ne dañuy sëy te am ay jafe-jafe ci seen néegu sëy, ñi nga xam ne dañoo nekk ci buumu sëy am ay jafe-jafe ak seeni soxna wala seeni borom kër, ñoom ñooy ñi nga xam ne mën nañoo def secret bi, ndax dafa doon loo xamante ni boo ko defee nit ki waaw mu topp la, lu mu am jox la, lu mu xam wax la, lu mu am ngeen bokk ko jàmm ngeen dëkkee ko. loolu mooy li nga xamante ne nii mooy njëriñu secret bi. su ko defee nag wa alqaytu alayka mahabbatan minni moom ngay bind benn yoon nga koy bind, amul lu ñuy baam. da ngay ubbi ñaari miim yi nga xam ne ñoo ci nekk mooy miimu mahabba ku njëkk gi, ku ñaareel ko mooy miimu minni. bu fekkee ku jigéen moo ko bëgg a def borom këram day dugal turu borom këram ak santam ci miimu mahabba, moom nag mu def boppam ci miimu minni. boo defee incha allahu taala nga wirdu aaya boobu téeméeri yoon ak ñaar, nga wirdu ko téeméeri yoon ak ñaar. secret la boo xamante ne nii amul lu mu yéemeewul, secret la boo xamante ne nii noonu ñu leen di xamal ne képp koo xamante ne nii yitte woo na luy jubóole ay nit wala lu mel ni bayra njaay ba ci jaaro yu am solo yi nga xam ne day dox ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg, bayre ak kaaraange, képp ku ko yittewoo soo wootee fépp foo mën a nekk di nga ko mën a jot incha allahu taala. garabu kër gi ñuy joxe tam mu aju ci wàllu néew kàttan, góor gu néew kàttan, góor guy gaaw a yëg boppam, wala koo xam ne awra bi ni mu war a dëgg dafa des, nga bëgg nag mu traité wu complètement, maanaam mu faju définitivement. am nañu traitement complet bi nga xam ne day faj définitivement képp ku ko yittewoo. soo ñu woowee livraison à domicile la ñuy def incha allahu taala. ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mu nangul ñu te dool ñu tawfeex. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.